Assalamu alaikum mboko télévision mboko téléspectateurs de télévision N Mauritania 2 dal len jamm ci sen émission yi nga xamanteni ñom lañu baxu di len ko defal jurgu jot bu deug ni joté ñu dik ak yeen ci émission yi nga xamanteni émission yi ñu jaglél askan wi lay doon so déggé mané askan yi ñu jaglél askan wi manam ci walu xam xam walu wirgu yaram ak walu lepp la nga xamanteni dafa aju ci développement manam yokuti rew mi tay nak ñu ñew ci li nga xamanteni mom moy walu xam xam ak histoire ndax nit ki bu démé ba am ni mu tollu dafa wara xam mom lan moy histoire am dafa wara xam lan moy dembum mëna nek tayam mëna défar ëlëgam ci lolu ci lañu dalal historien walu bi nga xamanteni kenn na tablé tuko di Amadou Bakhaw Diaw don ka nga xamanteni ku xam histoire walu la ku xam histoire Sénégal la waye it ku xam lu bari ci li nga xamanteni mom moy réew Mauritanie la lool mo waral tay ji ñu dalal ko ci suñu plateau dama koy bayyi mu nuyonté ak yeen bokku téléspectateurs yi laata ñu dugg ci waxtaan bi nga xamanteni mom moy waxtaan bu am solo bi nga xamanteni tay ji mom lañu fas yene sekk tay ji tonton Doug Diaw ma ngi lay nuyu di la wax ni amna mbekté lol ak banex dalal la ci suñu plateau bi nga xamanteni mom moy plateau télévision El Mauritania 2 waaw ma ngi contane sonna leena di contane ki nuyu ma invité di bekk lol di waxtaan ak suñu mbokk Mauritanie yépp di waxtaan ak suñu mbokk Sénégal yi fi nekk yépp di contane lol di waxtaan ak yow ci mbokk minum mbor mbor nak moy histoire ci Sénégal réew nak du xam fu mu jëm bu xamulé fu mu jogé réew ak nit sax day xam fu mu jogé xam ci lan la nek pour préparer ëllëgëm donc xam demb amna solo lool té dembu Sénégal do ko ma tek rek dembu Mauritanie non ndax xam nga souvent dañuy wax naan ñaari xeyna ñaari réew lañu waye askan wi ben la ndax buñu sukkandiko ci ñi nga xamanteni mom moy déret ji par exemple man mi tay ji ma ngi fi mais sama famille ñi ngi Sénégal de même que famille nek Sénégal sen déret ngi fi ci bi Mauritanie lool mo waral souvent ñuy wax né ben bop la kenn mënu ko xar ñaar tay ji buma la waxon né nga dikkel ñu tay ji ci lien bi nga xamanteni lien nga xamanteni ñom ñoo lekkeli digënté Mauritanie ak Sénégal dembu bla tay di ñom waaw mais ben moy ko dex gi ben moy population yi moy que ñun fi ci Sénégal ñu bok Sénégal ñu fa bok ñep sen mam am na bok Mauritanie wala fu Sénégal yépp sen kossaan mi ngi nekkoon biir Mauritanie hal pourari sen genn wàll Mauritanie la nekk soni ki sen genn wàll Mauritanie la nekk tekki nag ñun ak naar yi duñu jaxase ko ndax man wàll bu mu bokk mu di wàll wàllu ci boppam kenn du mën teqale wulat amel deux man yi wulat bañu gi ak wulat deux man yi dañ teqale wàllu wàll benn askan la benn xet wulat bañu gi sax ñoom ñoo gën nekk ti wàll donc doo xam ci diggante gànnaar walo ak walo sénégalais fu nar doré ak fu wolof doré bi ñu dem ba jaxasu ko mu nekk ben askan ben xet yamu ci nak ci bok aada ak culture mais duñu bok kossan bok tam aada bok lu bare ndax amna la nga xamni gënal mo ci nari ndax nak bu len fatte ni l'islam ci ñom la jaar ñew ci ñu lu mel ni l'islam ak diine nak boko bokke ak nit wala nit jox la ko rek a koku bu xeex ngeen lu am sol donc diine ji ci bopam la ñuy wax mbirum aada ak kessan diine ji mom moy moy vertebral bi mo gën fa bolé lu ndax nak gannar fofu l'islam nekkon ñun ci gannar daan jangé mais yalla dem na ba da nga fay gis legui ña nga xamni sen serigne ma nga gannar mais sénégalais ya nga xamné tam sen serigne fi la nek mais mauritanien ya nga xamanteni sen ay nga sénégal donc dañu dem ba di ñom fusion ci digënté diiné diiné nak mo ëmp lepp ndax l'islam mom dafa bayiwul dara absolument comme l'islam bayiwul dara nak bo ngeen ko bokké bokku ci tarikh kon nak bok ngeen lepp lolu amna solo ba tay ci li nga xamanteni mom moy li bolé won eli jëmbat ak buru walo est ce que mën nga ma dikkal ci histoire bobu nga xamanteni mom ci la eli jëmbat meññe ko emir trarzay emir bu gën bi mag ci emir trarzay mo bet le bible mu nekk emir bu nekk résistant bu mag bu xex mohammed habib wala mu yoré traza xex ak tubaab jamono yoy nak tubaab mu bëggoon jël dex gi légui buñu bëggee jël dex gi nak donc il fallait que ñu xajalé gannaar ak wal mais mohammed al habib ak ngeumbeut def politique bu mag and nak def alliance pour xéx tuwaab pour contrôler dex gi alliance bobu nak ñu def ko ci sey de 18 juin 1833 mohammed al habib denk ngeumbeut dagana kéro bu ngui koy tak dagana nenu lepp lu di téméré rek mohammed al habib mayna mayna ko téméré nak téméré gam téméré fas téméré bay téméré gëlem lu nekk mayna nak mom mohammed habib di buru transa jamono yoy
Mohamed Al Habib wul de Amar wul de Makhtar bu mu denké nak Linguer Ngembat nga xamné Linguer tejek la ci lu am ben dom bu ñu wax Eli Ngembat ñun wala fi ñokoy wax Eli Ngembat Fall mais nari ñukoy wax Emir Traoré Eli wul de Mohamed Al Habib wul de Amar wul de Makhtar mais kon Emir Traoré bu mag moy tax mais nak mom bitis la ndey ja Linguer Ngembat Fall waay la bay ja di Mohamed Al Habib lolu day wone ni suñu fusion ñun ak walo ak trarza dañu demone ba dem nak ba def ben deuk ñom ñaar def coalition pour contrôler droit yu nekk yi def mais français yi duñ ci indi armée bu maga ni dé sey bi dé tass tant que sey bi tassul duñu mëna am sen sago ci digënté ñaari réew yi daal voilà il fallait ñu tax ñaar réew donc ñu def condition fa deuk walu yépp indi ay navire de guerre nak deuk yépp ñu nekkon ci wat def lek breun lek xeun lek ci côté bi gawar ngette lepp ñu lako mujj gi dal traité bi dal moy que na Mohamed Al Habib bind ni doom gu mu nar am ci ngeembet transa lay yam me du nek bour war bobu ñi ngi ragal mo am ben bour bu ngank ñaari riimu dex ni contrôler ko ba sen droit de passage bu nu bëggoon di am di joggé ndar di dem ngalam dootnu ko xam nga tuba mom dafa yag tekkal voilà donc mariage bobu mënu wax ni acte de résistance la mom sa acte la ba nga xamni ñaar rew ñoko defone pour contrôler dex et ba légui donc ñi contrôler dex gi légui bu ñu am sen indépendance ti ci li nga xamanteni mom moy li tuba bi bëggoon manam tekkale ñi nga xamanteni ñom ñoy way ndencete nga xamanteni jot nañu am dom bu goor bobu tay ji fan la mujj ak lan la mujj def ci tarikh walu dom ju goor joggi nak dafa gëddu tuddé Eli Ngembat mom am tank ci walu ndax neegu tejjek na man na fa fal bayam nak di bour traza tejek moy sama xet man voilà baye gi nak di bour traza nga xamni donc mom wulat amad ben deman et ba kumu bokal ben baye sidi mbreyk bu mu gaño mom mo mujj nak nek emir traza nek na emir traza fukkat ak nit Eli Ngembat bobu nga xamni mitis la mom ci bopam nak dafa denkon jabar ndar dafa denkon tante ngalou djouf am ci kumba fal yelli ak ngatte yalla fal yelli bu mu tudde tantam kumba fal yelli bobu mom la cheikh kërom mbacké bu bok ak seigne touba ben bay bu mo war ante sal denk xam nga ni xet wi tassaro wa dama lay won rek lolou la lay gën wax Eli Ngembat bobu nak mometam amna dom bu nek bour transa mu di amet salu mu di indi donc ngembat man nu wax ni Linguer Ngembat seyna ak bour transa momet la bib mu di bour transa emir transa am ci dom Eli Ngembat kon mu dina falu xam nga touba bi dañu da nga ne won ci sanjal bin wax ni touba bi dañu ne sen charte bi ñi tek moy ne bi ci dom meññe du doon bouru du doon bour wal mais mom mu gina falu ganar mu gina nek emir transa eske mu gina nek ba magam genné aduna sidi mbreyka emir transa sidi mbreyka mom moko remplacer nek emir transa 13 ans après mom domam Ahmed Sall Moul Eli nek na Emir Traza donc mom ci bopam ak domam nek na Emir Traza donc lu tuba bi don bañ moy ko mu nek Emir Traza ba pare nek brak walo comme ça contrôler ñaari rivu dex yep da fait tuba bi bu ni jaar di dem foute wala di dem galam mo len def impôt bu metti donc ñu tuba bi man jouer ci ñaari rivu té lol mu jul soti mu jul am non mu jul nek bour walo ndax tuba bi mu jul nu contrôler walo mu jul nu envahir walo coloniser comme ça mom indi mom mu ngi dess ci côté ganaru mauritanie mu ngi def transa mais tuba luñ doon bañ moy mo am contrôle walu ak transa fusionner fédérer comme ça man contrôle nga xamni da len di la jël sa yu ne voilà tuba am yag na ci xam lu mu bëgg yag na xam lu mu bëgg lolu mu di lu am solo lol mbokk téléspectateurs yi gis ngeen fi nga xamanteni fi lañu défé suñu attaque manam fi la duggé li nga xamanteni mom moy histoire bi lekkale digënté Mauritanie ak Sénégal surtout nak digënté ñaari rive yi manam bu Sénégal ak bu Mauritanie nga xamni tay fi tay ñu ngi ci à l'avenir manam ci ay ci jamono yu neew inshallah dina am lu am solo la nga xamanteni digënté ñaari réew yi dinañu ko xeex mu di li nga xamanteni mom moy pont bi nga xamanteni mom moy pont bi lekkale digënté ñaari réew yi pont bi nek roso mom la lay wax xam nga pont bobu mom la tuba bi bëggul won tuba bi bëggu won Eli nga xamni pont la gudd Mohamed Al Habib bu mu denk li ngeen jëm ba tuba bi bëggu won mu gudd kérok bu nga amé sey bi dañu lekk dekk walu yëp farak Eli gudd Eli nak pont la Eli kay pont la ndax Eli nday ja Linguer walo la Ngembat Fatim Yemar Khouray ngir jeng gakku ndiap mam Aissa Nalé mu di teje bay gi nek wulat Ahmed Ben Deman nga koy wax ni ko Eli wul du Mohamed Al Habib wul du Amar wul du Makhtar
da ngay yegg bi ci Ali Chando donc mom Wulad Ahmed Ben Deman la bu baakha bax ci ci trace ci trace ndeyama tam di Linguère di neegu teejek neeg bu gën fadu ci wa tuba bi nak kërëb ba sey bi amé tuba bu ñu wax kernel dafa déclarer guerre trace déclarer guerre wa ni sey bi du fi am tay far nak ñu gëddu mu di pont mu di indi motax ñu bëgg pont bobu bu ko président Gazouani ak président Macky Sall yalla baxé len buñu def ko lekk li ñaar réew ñu sét ka nga xamni nak mom ci bopam pont la won ndax pont bi nekkul brak la waxtu gel mérité nañu tuddé ko tour ñu tuddé ko pont trace ak walo ñu tuddé ko ka nga xamni mom ci bopam jëmum pont la et ñun walo buñuy dugg ci bir pont bi ñu bind ci bour trace et lingue beut fall ndax ñun fall lu ko santalé mais boy dem Mauritanie jogi Mauritanie di dugg ñu bind ci pont bi Emir Trarza et li wul Mohamed Lebi wul Omar wul Mokhtar mais ben nit bi la mais tout est dit ben nit bi mais donc mënu ñu am benen pont nit ka nga xamni té pont bob pont de souveraineté la ndax indi sey wajuram yi sey souveraineté la wajuram mu di dinguer ngembet ak Emir Trarza Mohamed Lebi indépendance xex tuba bi motax ñu sey am sen indépendance mom sen bop contrôler def ki motax ñu sey sey bobu jur lan el ñe mat Sénégal pour sen économie dox mom Mauritanie ñu lekkulo andando développer no motax nga defar pont bi ngir tamit xarito gi ak benno bi ak bokku deret gi gëna deugër war nañ ko tuddé pont bi franchement wa ben moy lolu parce que mom ci bopam ci jëmum rek ci guddom rek pont guddom kay pont ndax nak yaakar na ni ken gënu ko nek na ken gënu ko nek ken gënu ko nek tamit monon na guddou ci Mohamed El Habib ak ngeubat bagn falou mais dafa falou dafa falou Emir Trarza 13 ans domam falou Emir Sall moul Eli donc nak le ci Trarza rek mas la nek sa bour ndey gi nak li ngeen ngeubat Fatima Omar Khouray lool moy minou tejje ak ñom mas falou moy brak gëri mak ci fa est ce que jotul yeen yi nga xamanteni yeen ñoy ay djeglu yeen ay historien yi nga xamanteni yeen xam histoire vraiment ngeen wax ci taxaw ci def ci ay djegu yu am solo yi nga xamanteni ñaari njitu rew yi li dina dugg ci sen nop bañu waaw motax ñu bind lettre petition def ñu ben lettre petition tektal yi ma la wax yep ñu bind ak leral yep ñu bind ko ci def ko ci arab def ko ci français def ko ci kon jot ngeen ci liggey wa jot ngeen ci liggey bind ñu ko yep texte yep bind ñu ko genn argumentaire yep ndax pont bi tam xeyna amna ñeneen ñuko bëgg yeneen tour mais kenn ku nekk da nga texte argumentaire ñun argumentaire bi ñu tek duñ ni gisunu keneen ku gën nekk pont ku dul Eli Ngeubat amna solo mom ci bopam pont la sey wajuram wajuram ñaari wajuram sen sey pont la won pour defal digënté ak Sénégal ñaari wajuram bu ñuy sey pour am indépendance ak am souveraineté ci digënté Sénégal ak Mauritanie Gazouani président son excellence Gazouani son excellence Macky Sall defar pont bi mais pour souveraineté sen ñaari pays la pour développer sen pays la pour lekkale sen pays la donc lu ci guddu di pont ngeubat ak am Abdallah buñu andé lu ci gudd pont la Afrique nak lepp lu leen di lekkale amna ñu ko bëggul ñuko bëggul won dem ba légui bëggu ñuko tej kon nak loolu la té nak amul benn guddii bu Sénégal gën joggé Mauritanie tan ndax Sénégal bari na frontière mais Mauritanie rek la am gërom ñetti téméri kilomètre frontière 800 kilomètres di ben ñaar yi teranga mu di ñett mon do Sénégal bokk Mauritanie modi terang gi ban ak ban geegi mbirum geul kok ñoo Sénégal bokko ken do muy Mauritanie benen terang bi moy dex fleuve Sénégal amul benn dekk bu ko Sénégal bokkal ku dul Mauritanie xeyna bokk nako Mali bokk nako Guinée mais lu mu ci ëpp mo Mauritanie ko bokk ñettal bi nak teranga yi nga xamni mom la Sénégal yaakar ci fukki at yi ak Mauritanie mu di gaz bi Mauritanie lako bokk donc guddii ngi tollu sen destin dafa lié sen teranga dafa and du sax ci gudd yi ñu tollu ci jamono yi mam yi la ba suñu jëne yalla tay jamono yi mam yi yok na mais gaz ba yok na ko bex ga yok na ko jeen ya yok na ko mais lu ci ma dara gën ko deugëral dara gën ko deugëral ndax bu la wax ni jamono ñëmbat ak Mohamed El Habib wax ñono ko gaz du même bokkor rek doon wax tek yetam ganar gi bo fi ñëwé da nga yému gis ay beydan yu wextal nek talibé bay ñass gëm bay ñass lool bu nga yému ci yalla ngay dem tam Sénégal amna ñen ña xam ni gëmu lu dara lu may cheikh sad bo joggé nimzat gis leen ñuy faq di joggé di dem ziar nimzat da nga yému ci yalla cheikh mudou babba mbacké
bëgg buñ ko bëggel ci bir gannaar dafa yëm donc ñun jamono amna tamit suñu bokk hal popular yi jamono yi gamu yi nga xamanteni dañuy dem Sénégal di gamu fokk lool moy lima la wax rek Cheikh Souleymane Ball ak Wakar Oumar Fouti Tall Cheikh Souleymane Ball ben doom bu jigen na yaayam bay dal ok Cheikh Souleymane Ball ñu bolé bari na ay seutum ña nga nimzat bi ngay dégg turu jigen la kan la sante nimzat kan di seutu doomu élément Boubacar kan dafa sey fofu ñu tuddé ko nimzat ñu tuddé dëkk ba nimzat turu jigen la tuku leer du sante kan dëkk bi ma inshallah donc jaxasu ko bi ci peuple yi dafa yagg donc peuple yi étanchul amul montagne bu nek seen digënté amul frontière bu leen séparé won nit day jëgë fi jëli jabar fi nonu Mohamed Habib jëli won ngëmbat non le sam bi di jeli jabar fele baykat bi di jeli jabar fele commerçant bi di jeli jabar fukki momet labib amna fukki ngeubat amna xeyna dundul bour rek donc jaxs ko bi yag fek nak legui nak ay intérêt économique benen bi nak pont bi ci bopam mais pont bi di lekkene Espagne ba Afrique té dana la jox benen anecdote xam nga eli ngeubat bobu nekkon bit xam nga awom kumu takkon mu nekkon jabaram moy Mabouda mi ngi dekkon Sahara la jabarum dekkon mom ma nga xamni métis la bi ngi dekk ci sud jabarum mi ngi dekkon ci wetu tourisme très d'union la won wa donc mom dafa def très d'union ci digënté Trarza bi ak Sénégal dafa takkat soxna ko kéro bu muy gënna dina sax mo jabarum ñoo gënnu lo wati machallah voilà donc lool yëpp day won rek très d'union bi ak mboko bi ak yëpp numu dem wa légui wax nga né bind ngeen ay texte yeen nga ci ay djégo ndax xam nga tay ji seen djégo yi yeen boko doon nat tay ji fan la toll wa légui donc xam nga lepp loy wax rek idée la conception ak lu melni yow waxtaan ak yow tay ji amna téré spectateur yu bari li ñu leen wax xamuñu ko xamuñu won kal moy indi ngeembal xamuñu won nan la bokké Sénégal nan la bokk Mauritanie nan la leer man mi xamuma né won dem xeyna xamna né eli ngeembal mbokk la mais xamuma né won né tay djeg la té man tay djeg moy sama xéet comme diñ koy wax né tout souvent né walu tay djeg mo fa xéetu tay djeg ño fa nékkon ak logor ak ban ak jos ak jos té man tay djeg la wa mom nak tay djeg la bi keur neegu ndeyam xam nga walu ci bopam neegu ndey fa ganar geño tuwab diko wax matrilinéaire agnati ganar ci geño da ngay nek wulat amad ben deux man sa walu bay sa yaay ken top taw fele nak xol nga sa walu bay sa walu yaay lu ko donc mom ñaari condition yep la reuy neuron bu deme ci nar yi day nek wulat amad ben deux man ma nek emir mom lu mu gi nek bu ñewé walotam day am pal ndax dafa bok ci mine guy fanu ga donc ba legi da ngay gis mu nek pont Voilà. Waaw. Dëgg Yalla gisu xawma dé mais lima jang légui wala jangat bi nga def légui gisuma ku gën méritol benen bétam bu mu nekk Emir Traoré loxo ma nga ci bir wa. Bu mu nekk Emir Traoré bayiwul benn yoon wa. Naar. Nga duñu am ñaari jabar. Mais mo amone jabar fofu fi Gannaar amone jabar Sénégal. Waaw. Té nak dafa amna njabot Sénégal tamit. Néna la dafa tak tanté ngalou djou xeyfan jawar yassine gueye ndar bo xolé archive chaque fois da dem ndar dafa def séjour Emir Traoré da nga daan gis ci journal tuwa bi amon na fa njabot wa da ngay def journal ni Emir Traoré Mohamed El Habib ñew na ndar and ak gangor bu mag mi ngi dal kër jabaram xeyfan jawar yassine gueye mo am ci ñaari dom benn bi ndat yalla fal bu mu tuddi tantam ak benn bi Coumba Fall yeli ñu koy wax Coumba Fall doomu yeli ñeubat Coumba Fall bobu la may Cheikh Kérom Bakki bu bokk Seydou Touba waxon nga Seydou Ben njabot gang Sénégal njabot gi mi ngi fi ci Gannaar ak Sénégal est-ce que yaakar nga ne xamanté nañ ci seen biir wa xamanté nañ té pétition bi njabotu eli ñeubul mo ci ñëk moy wa kër boy dem rosso bo génné ba 25 km dank ci bénn pancar bu lawon éxalel eli ñeubul ñi nek fi tamit taxaw nañu ci jappalé len ci li nga xamanté mom moy walu pétition ñi ci waxtaan ak famille Sidi Ahmed Diaye premier président de l'Assemblée nationale Sidi Mokhtar Ndiaye ba nga xam mom ak Eli Ngeumbat ay cousin mom ci bopam ci walu wajurum bu jigen dafa bok Eli Ngeumbat bok bu joge ñi ci waxtaan ak osetam ñom famille Mouldi Ndiak keur bu mo Mouldi Ndiak nga xam ni ñom wulat bañu lunu ñoñu ba Eli Ngeumbat di yore nguur gi Trarza mom indi won la garde noire xaw nu ngi koy wax ci noir ci nar fa indi won ay soldats wolof yu bari indi len Mauritanie soldats wolof yoy nak duñu muggi nek nar moy wulat bañu ñoy wulat bañu gi voilà ndax bu muy ñew di follow dafa jël neegu ndeyam
ay soldats yu bare Sénégal indi len fofu ñoko don garder amna na nu koy wax ci nar moy la garde noir voilà xam nga ma ngi la lajone fan ngeen tollu ci pétition bi sorina am non non pétition bi sorina bind nu ko mi ci bir internet yu bare ngi koy signer ñu bare buñu lire texte bi ni nga wax dal mësuñu ko yegg du koy signer ci sas ensuite nak duñu nek ba pétition bi dem ba am doole nga fab nak ay kilifa comme maireu walo maire walu ñom ñep duñu signer fexé ba maireu transay signer ko ak yenn kilifa yi ñu fab lettre yi kérok bu président Macky Sall Gazouani ñeu di poser premier pont ngeen jébal leen ñu jébal leen lettre bi ñeen yaakaaroon ñun ni bu ci gën rafet pont bi ngeen di défar bu paré ngeen tuddu ko diw ndax yaakaar ñu nangam amna solo mbokk téléspectateurs yi yaakaar na ni amna lu bari lu ngeen jangat ci waxtanu tayji naki man ak sama benen morom xeyna lu bari xamuñu ko won ci li nga xamanteni moy li lekkale digënté ñaari réew yi waye comme nima ko waxé won amna ndort né xeyna buñu xamé sax affaire bi ñu mëne jarul pétition ndax mom déjà yalla moko may tour bi té amna ndort bu rafet né ñaari président yi buñu gisé li wala buñu déggé li dinañ ko jox tour bi ndax amul lén lu muy wañi bu yokul du wañi ci digënté lu rataxal digënté ñaari réew yi ba tay yeen ci seen walu taxaway xeyna amna yeen ay djégo yi nga xamanteni yeen ko ci def nga en tant que historien en tant que yow tamit nga nek pays ci digënté ñaari réew yi ndax man duma la bayé né sénégalais nga dé dama lay wax ni tamit mauritanien nga ndax da ngay jouer rôle bu am solo lol fi ci bir mauritanie ndax ngay historien di waxtan lu beuri ak mauritanien ñi nek fi ci bir réew mi ndax yow tamit am nga benen djégo ba nga xamanteni yank ci dox ndax xeyna cert li rek yow suba tel bi ñeu togg ak ñun fi déjà amna solo lol waye ndax amna yenen ay démarches yi nga xamanteni jël ngeen ko ci walu ñi jog di waxtaan xam nga Mauritanie mom dañuy waxtaan ak grande tante donc ñi ngi waxtaan ak famille Emir Traoré ay sepp Elinga mbe ñi waxtaan ak famille Sidi Mohtane Ndiaye ñi waxtaan ak chef Mouhamed Badiou ku melni Mouloud Wulli Ndiak ñom ñi ngi waxtaan ak ñom ñep rafet lu ñu lu ki dess nak moy que am nga ndort ni dañ leen jappalé ci lu ki dess nak lu melni yeen leena nuy fa kay di jox leen ko ngeen jox ko dougal ko seen ay mukataay ndax nak man sénégalais la dama fuma yeb det duma ko bom mom duma ko nok moy lima la wax rek ñun mom dañ ñu la bayé né sénégalais dañuy wax né Elinga mbeut néna la dafa am pont la dafa am walu sénégal walu sénégal am amul ben problème walu wolé c'est ok déjà amna 11 maires yu walu département dagana 11 maires ñom ñep bu leen ko waxé rafet lu ko légui nak lu ci dess moy maireu Kermour maireu Grosso maireu Kermasene ñoon tamit de man amna ndort bu rafet ke ni ñoñu bu leen ko joxé dana rafet den ak nak des Mauritaniens de bonne foi yi nga xamni lu rafetal Sénégal rek duñu bëgg ak Mauritanie seen digënté ñom ñep kep ku ko dégg rek ñu li rafet té nak pont bi dafa am benn parti bu muy jaar ci fleuve Sénégal xam yalla mo xam ni pont bi dafa dem bu digënté indi ko ci digënté Traoré ak Wal pont bi mo doon jaar ci digënté Brakna ak Fouta digënté Guddi Makha ak Mata mais bi dafa ñew fu bayu Eli dëkk ak fu yaayam dëkk pont bi day joggé fu bayam dëkk gal fu yaayam dëkk kon nak dafa ci tombé juste kon nak ñing ci ndax yaakar nga né maire yi ñaari rive yi manam côté walu bi ak côté Mauritanie sen maire yi buñu signé pétition bi ñom ñep ñu signé ko à 100% yaakar nga ni lool rek doyna dét pétition bi ci bopam amna nit ñi ñukoy signé individuel mais nak baatu gannaar xam nga gannaar bi bari xamuñu moy lan gannaar moy walu Mauritanie gannaar moy Traoré moy gannaar ci wolof mais gannaar gi moy Kermasene Rosso ñoy na maire yi nga bi baatu dëkk bi nit ba na nek citoyen mais maire dëkk bi rek bu signature mo solo bo démé ngi suñu parti maire Chatol maire Dagana Ndombe Sangiri ñi Gaaya Mbane Diama Ross Becho Ronk buñu signé walu signé na ak seen ñaari député waye mané est-ce que ñom maire yi rek buñu signé lolu déjà doy du maire rek doy est-ce que ñi ci kaw tamit non maire yi ak lu ci kaw ay ministre ay ministre yi voilà ñep ñep nga xamni kilifa nga du sank dëkk Traoré hein way fofu lay waxé sax c'est que nga sétane émission bi rek gis ni ñiw rek nga signé Sénégal ay professeur université yu bari ñi koy signé ay ñu borom xam xam ay nit ñu rafet lu ñen xamni du walu ñu dëkk Kadior dëkk Casamance nenu li lu rafet la ndax amul keneen ku yellol tour bi ku ñu ki ndax kepp nga xamni gor nga rek deeng nga wax gi da nga rafet lu wax deug yaa wa donc soxlu nga nek Traoré Mauritanie
Mais par exemple, le président Gazouani, de Koultraza, le président Macky Sall, de Koulwalo, mais ils ont amé. Lui le colo à lui boire une rive à l'ouvrir à fait comme la fille à la tête finie que voilà l'ouvrir à fait à la capombe moi que l'ingénieur d'air à fait le dégât d'un bis chaque fois de recette lui magnifié à lui rattacher à lui dégât de la Sénégal Mauritanie les boys et d'un vrai symbole symbole binet et l'ingénieur de symbole bagnard qu'est-ce que c'est ou à du qu'est-ce que c'est le linger ou alors c'est émir trans. C'est un symbole. Il y a des choses qui sont très importantes. Ce qui est très Sénégal, il y a des choses qui sont très importantes. Comme symbole d'alliance. Aujourd'hui, si je donne la communauté Wolof, je vous dis chaque fois. Moi, la communauté Wolof, vous êtes en Mauritanie. Maintenant, vous avez le premier des Wolof d'entre vous. C'est Elie Ndiambot. C'est Elie Ndiambot. Yen Elie Ndiambot wala Ndiambot ngeen war fap mu nek sen symbole ndax nak Ndiambot ci bopam Seyna Bour Trans mu ni momet labi gur Bour Trans mu ni momet labi setlu Bour Trans Bour Trans Ahmed Salum setlu sax Bouras xana xam lu Elie Ndiambot domam bu goor amna benen dom bu goor ba nga xamni fi ñu wax Jidrul Morgan dafa Jidrul Morgan dafa ray commandant wu dagane Toubab Vincent résistant résistant là donc Elie Ndiambot ci bopam amna doomu bu wax Bouras mom mo ray commandant Vincent donc bon résistant té xéxal nañu wax deug yalla lu bari don nak pour déllo len jukkal wala ñu déllo jukkal ay sétam yi fi nek ci sen touru mam ayo lu gën rafet ak moy ñu jox ko tout bop waaw mais déllo ko ak défar digënté Sénégal ak Mauritanie yok lu mu défar won way lu mu défar won da ngay wut ay symbole digënté Sénégal ak Mauritanie ay symbole moy Cheikh Amadou Bamba Mbacké ay symbole moy Cheikh Ibrahima Niass Abdoulaye Niass ay symbole moy Idda Wall yi nga xamni lepp lu di Tidiane ak ñom seen ñun ci mom ko jëlé donc dafa bari ay symbole moy Cheikh Souleymane Ball moy Cheikh Oumoul Fouti de ce fait ñoo ñëpp bo défé symbole bi do xam fu Mauritanie ba doré fu Sénégal ba jeex fu Sénégal ba jeex fu Mauritanie jeex Cheikh Sadbou Cheikh Sadbou ma nga nimsa mais tay bu ñu genn talibé mi Sénégal du Mame Elhadji Malick bo genné Tidiane ci bi réew mi tay ji mu jeex waaw Cheikh Ibrahima Niass ma nga Kaolack té ay talibam fi lañu jogé ba ci ngéti voilà bo démé ziaré Kaolack da ngay wax ni fi yaangi Mauritanie wala yaangi Sénégal waaw da ngay jaxlé way voilà kon lolu yoyu ay wax la yu bes bu nek duñ koy wax di bamtu diko bamtu pour gën defar digënté ñaan kon nak war nañu taxaw dé maintenant pour gëna jëmmal cadeau yoy wala jëf yoy voilà loy taggo mboko téléspectateur ñi sétan waxtan bi neex na bu di len wax rek di len ngi ñaan yalla pont bi ñu tuddé ko Bour Trans Elie Ndiambot Ndiambot Fatim Yamar kuriyay ngiré jeng gakku ndiak même ay sanale nonu ko tagge ci walu ndey ah ma sha Allah tuddé ko Emir Trarza Elli Wuld Mohamed El Abid Wuld Amar Wuld Makhtar fofu la man yam nak mais nar ñom daan dem ba ci Wuld Ali Chandora ma sha Allah wala nit koku la bëgg ñu tuddé ko ma sha Allah ñu ngi lay jaajeufal di ñaan yalla yalla yagal sa taxaway nga gën ñoo gindi ndax ma sha Allah xam xam bi sell na té ku ci sukkandiku tamit xéed di nga xam say mam bu baaxa baaxa baax dila jaajeufal dila waxe amna mbékté lool ak banéx dalal lool shukran ba dama la shukran ba wax jërëjëf jërëjëf li daan wax shukran di wax jërëjëf ok ndax ñaar yépp la nam ma sha Allah mbokku téléspectateur yi gis ngeen li nga xamanteni mom moy waxtan bi nga xamanteni sekkon nañ ko ak ki nga xamanteni mom moy Amadou Bahaw Diaw di historien traditionnaliste di walo ndax buñu waxé tay ji histoire walo tay ji mom amna ci lu am solo la nga xamanteni yëkëti nako ci wala chambar nako ci ba tay ji machallah ñu bari tay ji amna la nga xamanteni ci mom lañu ko tanxé mu di lu am solo lol diko ñaanal yalla yalla yagal taxawayam lol ci bir askan wi ñuko yag diko gis mu ñu yag di ñu gindi ci lepp la nga xamanteni dafa aju ci suñu histoire comme ni mako waxé won ci jël ben doomu adama dafa wara xam dembam
xam nan lay toggé tay ji mëna défar ëlëkam mudi lu am solo lol di la nga xamanteni waxtaan la bu ñu sékkon ci ngir ñu signer pétition bi nga xamanteni dañu bëgg ñu tuddé pont bi nga xamanteni mom moy pont bi lekkeli digënté Sénégal ak Mauritanie nga xamni dañu ko amal ci dinañu ko amal légui ci dir bu gatt ñu tuddé ko ki nga xamanteni mom moy Elie Ndiembet di bour walo waye it doon émir fi ci Transa nga xamanteni dafa lekkeli ñaari réew yi doon très d'union ci digënté ñaari réew yi doon dom nak benn dom ba nga xamanteni xeyna ñaar réew yëpp ko bokku jur mbokk yi xarit yi fi la suñu waxtaan dara kep di len jox dig dajé inshallah ba benen yoon jërë ngeen jëf ci and bi ak téwlu bi fi amanillah.